أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki waa Shamsi TV ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen léegi namm leen itam ñun ñi nga xamante ñun ñooy caatu daara ji waaw di ñëwaat encore di def émission waaw ñi ngi tàmbali comme niñ ko doon defee di tàmbali ci bismillaahi rahmaani rahiim moom la mag ñi di tënk di ko wax basmala dina dox ci ibbeeku ak ci aaru ak ci lépp daal parce que mag ñi nee nañ secret yi ci alxuraan yépp ñu ngi ko tënk ci fatiha secret yi ci fatiha yépp ñu ngi ko tënk ci bismillaahi rahmaani rahiim donc nit ñu bari daal dañoo xër rek mais xam nañu lépp ngi ci bismillaahi rahmaani rahiim moo tax itam ñu am lu ñu leen ci indi insha allah ñu njëkk ci indi li ci maam Abdou Aziz Dabakh yàlla na ko yàlla yërëm te taas ñi ci barkeem amin ci wàllu les fidaaw lum ñu ci joxoon ñu daal di koy fàttali doomu aadama yi mooy téeméeri yoon ak fukk ak ñeent mooy 114 bismillaahi rahmaani rahiim képp ku julli ba pare di ko defal boppam loolu léegi fidaaw la ñu ñëwaat encore ci 113 bismillaahi rahmaani rahiim képp koo xam ni tamit mën na koy jàng heure bu jullee ba pare wala benn yoon par bés yàlla dina ko may gudd fan incha allah ñu ñëwaat itam 111 bismillaahi rahmaani rahiim képp ku koy liggéey incha allah suba ak ngoon wala heure bu jullee ba pare yàlla dina ko muccal dina ko musal ci cat incha allah wala mu koy bind itam di ko sangoo itam ñu ñëwaat itam li ci basmala ba léegi mooy ñaar fukki yoon ak benn muy 21 bismillaahi rahmaani rahiim loolu képp ku koy jàng di tëddee sa côté droite incha allah di nga tëdd ci jàmm di nga yeewu ci jàmm incha allah même itam képp kuy dem tamit voyage incha allah bu nekkee ci oto bi itam yàlla dina ko may tamit mucc incha allah du def benn choc incha allah ci biir dina aar boppam ak nit ñu mu àndal incha allah ñu ñëwaat tam 50 bismillaahi rahmaani rahiim mooy juróom fukki bismillaahi rahmaani rahiim képp ku koy jàngi ginnaaw bi mu jullee ba pare encore yàlla dina ko aar ci ay noonam incha allah mais nag nit ki lu mu mën a takk lu mu mën a sang lu mu mën a naan lu mu mën a zikkar bu mu ci boole tooñ parce que yàlla du ànd ak nit kuy tooñ waaw ñu ñëwaat encore juróom fukki yoon ak juróom mooy bismillaahi rahmaani rahiim moo jàpp mujibu itam képp ku koy ñaanee heure bu jullee ba pare itam yàlla dina ko fajal ay aajam incha allah ñu ñëwaat itam ci bismillaahi rahmaani rahiim ba léegi juróomi téeméeri yoon ak juróom fukk ak juróom muy 555 bismillaahi rahmaani rahiim boobu itam ku koy bind di ko sangoo di ko zikkar suba ak ngoon yàlla dina ko ibbi incha allah ñu ñëwaat itam 5555 bismillaahi rahmaani rahiim képp ku koy bind di ko sangoo boole ko ak kawaru tubaab incha allah yàlla dina ko may mbokk tubaab yi dinañ ko sopp incha allah te dina fa am tamit lu mu indaale moo tax itam képp kuy tukki bu mu jékki-jékki rek mu dem noonu il faut mu waajal lay yaramam incha allah 12000 tamit bismillaahi rahmaani rahiim ma kiyee foofu jox sama mbokk yi itam am ba ci kanam 12000 bismillaahi rahmaani rahiim itam képp ku koy bind di ko sangoo def ko encore beneen boo xam ni daf koy bind mais mu nekk ci benn këyit mu diw ko lem def ko ndombo di ko takk itam baax na ci wàllu ibbeeku waaw maa ngi jox sama mbokk yi ñu dem ba ci kanam ñu ko continuer ci incha allah waaw bismillah alaaji Vieux. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziyaara bu baax
waa plateau bi ñu ngi ziar si Babacar Niang mi daane léegi di nuyu tabarakallah Mouhamed Niang di ko ziar moom it bu baax di nuyu sëñ Yatma Niang di ko ziar moom it di nuyu waa Shamsu TV yëpp képp ku koy suivre rek ñu ngi lay ziar ñu ngi lay baalu xaq waaye ñu ngi lay baal ñu ngi lay ñaan tamit fekk yaa ngi koy suivre rek yàlla boo fi gis lenn lu dul lu lay jëriñ di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw man li may njëkk a joxe insha allahu mooy li nga xam ni comme ni ko Babacar waxee rek jamono dafa toll fa nga xam ni bala ngay def sa yaram dara pour loo am defal sa yaram ba nga xam ni di nga mën a mucc ba pare ngay doog a lijjantee nag noo amee ndax boo yoree tamit te sa yaram yi baaxul loo yor daanaka da nga defaat sa yaram rek pour nga wér. waaw li may njëkk a joxe nag dama koy joxe ngir jigéen ñi. waaw jigéen ñi nga xam ni dañuy toll ci am borom kër nekk te duñ ko mun a am benn am na ci ñoo xam dañ leen di dëj dañ leen di dëj ba duñ mën a am jëkkër am na ñoo xam dañ leen di liggéey am na ñoo xam tamit mun na nekk rab waaye lu ci mën a doon lii may joxe boo ko defee incha allah yàlla dana dañ bu soobee yàlla bu ànd ak dogal yàlla mooy da ngay wut juróom-ñaari xobu poftan xob bu ne nga bind tabar ya daal juróom-ñaari yoon boo paree nga baxal ko ba mu bax rek incha allah nga di ko sangoo fekkoon dañ laa dëj dina deñ bu fekkee tamit rab moo nekk sa yaram dina deñ bu fekkee liggéey la dina deñ incha allah boo ko defee ba pare xob poftan yi dañ koy gas ba pare nga suul ko incha allah bul ko sànni muy taxawaal soo mënee am tamit foo ko weer ko ba mu wow nga jël xob yi def ko sunguf di ko suuroo baax na waaw bu ñu jógee foofu dañuy ñëwaat ba tey lii mës naa ko joxe fii ci Shamsu TV lii laa ko joxe woon bi ma ko joxee Yatma nag ma woowoon téléphone ma doon def émission bi direct par téléphone bi ma ko joxee am na ku ma woo mën naa tudd turam sax waaye du ma ko def te kooku wax dëgg ba léegi ñu ngi jëflante incha allah mu ne ma Ibrahima day wax dëgg yàlla li nga joxe def naa ko gis naa ko muy fallaxi ak naasi aaya boo bind nga bind ahamun shahakun alawun yes ahamun shahakun alawun yes aaya boo bind ci fallaxi da ngay bind ahamun shahakun aaya boo bind ci naasi nga bind ba pare nga wut 11 pont ci pont ak benn nga boole kaag moom baxal ko ba mu bax incha allah nga bàyyi ba mu sedd nga naan ci sangu ji boobu benn yoon rek doy na bu fekkee ni rab moo nekk sa yaram billaahi wallaahi da lay bàyyi bu dee liggéey la yàlla xam na ko ci sens da lay bàyyi incha allah lu mu mën a doon rek day deñ waaw ndax alquran moo ëpp lépp doole te beneen bi ismu jalaal la dafa nekk tur woo nga xam ne dafa yéeme dañuy wax ni ñi nga xam ni mënuñuy sax liggéey sayf yi parce que sayf yi tamit ku ci amul ndigal mënoo ko jàng beneen bi sayf yi sart yi dafa bëri parce que li muy bañ dafa bëri waaye boo ko mënul jàngam ñoo xam dañuy jël ismu jalaal boobu di ko liggéey pour yàlla dimbali leen mu nekk wàllum kaaraange ci seen wàllu ci wàllu moom waaye tamit mu nekk tamit wàllu tamit ubbee ko it sax ismu jalaal tamit dafa yéeme waaw bu ko defee ñaar yooyu boo ko defee lépp lu nekk ci sa yaram dana deñ ci liggéey lépp lu nekk sa yaram ci cet dina deñ lépp lu nekk ci sa yaram nekk ci affaire seytaane yi dina deñ insha allahu taala waaw bu ko defee ñu daaneel noonu bàyyi Mouhamed moom it mu dugg insha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ñu ngi nuyu di leen ziar incha allah ñu fas yéene daal comme ni ko gars yi waxee rek incha allah ñu ngi nuyu képp ku ñu seetaan ñu ngi nuyu ñu ngi lay ziar bu baax góor ak jigéen incha allah léegi kon incha allah kon daal ma ñëw ci bismillah rahmaani rahim incha allah képp koo xam ne saan da nga bëgg ubbeeku nga bëgg daal ubbeeku incha allah da ngay fexe ñu bindal la bismillah rahmaani rahim 101 kese nañ nekk bind bismillah rahmaani rahim ñu bind 101 incha allah moom da nga def xam li ko sango incha allah koo moom incha allah koo def moom li ngi ubbeeku muy góor ba jigéen incha allah li ngi ubbeeku ba tey nag incha allah tamit képp tamit incha allah tamit ku bëgg tamit kii ku bëgg am jëkkër wala jabar góor wala jigéen incha allah kii leen lu la digal benn sarax bi yomb na mooy da ngay jënd 66 beeg sukkar 66 beeg sukkar ngay jënd incha allah boo ko jëndee nag yéene yow li nga yéene loo ci bëgg incha allah nga def ko sarax ku bëgg jëkkër jabar incha allah boo ko defee moom di nga am jëkkër wala di nga am jabar incha allah
waaye tamit même sax tamit bu la nee sam tamit incha allah su fekkee dem mën nañ leen bind bismillah rahmaan rahim 45 waaye nag kooku moom ki lañ koy bind jour samedi lañ koy bind jour samedi dañ koy bind diggante 1 heure ak 2 heures incha allah nga koy bind nga sangu incha kooku moom day indi wërsëg te tamit day may xaalis incha allah ali sëñ Babacar waaw ba tey bisimilah ma ñëwaat itam li ñuy wax nee nañ ku am tool da nga koy ñàkk booy takk soxna da nga koy kii da nga koy ñàkk waaw da nga koy ñàkk mooy booy takk soxna da nga koy ñàkk mooy boo amee soxna da nga koy bul bàyyi noonu parce que lu baax ñëpp ko bëgg te tam doomu aadama matul te am na ñoo xam ni tamit mënoon nañ la ci jiitu donc mun na indi foofu yeneen problème moo tax képp ku am soxna war nga ci def ñaan képp ku am tamit njaboot mooy nga am sa doom mën nga ko yar ci sa biir kër ba mu baax mu génn ci mbedd mi di jàngi am ñam fay àndal yàq ko moo tax itam loolu yëpp daal di ci bàyyi xel ma indi ci ñaan bi nga xamante ni boo amee doom walla boo amee soxna incha allah boo ko defalee mu naan ko nga boole ko ak zamzam yàlla dina ko jubal incha allah waaw mooy baada aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa maryama ibnata imran allati ahsana farjaha ila axiri aaya waaw loolu képp ku ko bind boole ko tomboro incha allah di ko sangoo jox ko incha allah waaw dafa ànd ak riyaada waaw ak ndomba boo xam ni musulaay boobu ci kanam tuuti bu kii bi gënee tàng dinaa génn yëpp yu ma jëlee Guinée ak Casamance yëpp indil leen ko ngeen gis incha allah ginnaaw loolu encore boo amee njaboot buy tiit nga bindal ko fa sa yàq fii sukumulaa wa huwa samiun alim samiun li alim ngeen baal ñu ci yàkkamti moo tax yenn baat yi mu xaw a kii boo ko bindee 135 fois mu jàpp pour samadu bi ma leen yàgg wax incha allah mu tàkk ko ci dënn bi incha allah yàlla dina ko musal lii sax dafa baax ci sëriñ yi nga xamante ni dañuy ñaan waaw lii moom la ñu bëri di def ci dënd nii daal di koy ëwee kii xiw xaalis yooyu itam dama koy defar mais am na ñoo xam ne du ñu takk jaaro donc damay defar chaîne bi nga xam ni dañ koy takk nii ci dënn bi waaw ak lam yi tam am léegi pour jigéen ñi waaw loolu yëpp am na wàllu ubbeeku am na wàllu aar am na wàllu jaay mooy lamu foxet lépp loo jaay rek incha allah day dem waaw am na tamit nit ku la liggéey dina dee incha allah waaw loolu yëpp maa ngi koy jëlee gaabu du ma nëbb parce que nit ñi ma jàngal ñi ngi fii ba léegi mbaa kafu ñabale na ma ñëpp dégg mi ngi fii ci keñatu ba léegi 1936 mi ngi Mali di jàng foofu xam-xam 51 mi ngi Nigéria di jàng xam-xam mi ngi may dégg ay njaboot ak may dégg mi ngi fii ba tey macha allah mi ngi Casamance mooy sama sëriñ waaw moom moo jàngal lii donc aw ma lu may nëbb aw ma lu ma ciy làq mi ngi fii ba tey képp ku weddi mun naa ànd ak yow ba foofu parce que ay njaboot ak may ñoom mi ngi may dégg jàngal na façon xam-xam bu nekk macha allah maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér ak ci njabootam itam jàmm waaw maa ngi ñëwaat encore léegi ci Samadou 135 yàgg naa ko wax nit ñu bëri ma ciy woow 135 képp koo xam ne ñu ngi koy jàng ginnaaw bu jullee ba pare yàlla dina ko ibbi ba mu daw incha allah moom du soxlaal kenn mais nit mooy soxla ci moom incha allah waaw baraka maa ngi jox tamit Alaaji Vieux Ndiaye mu dem waaw Oustaz jërëjëf yal na yàlla fay la. amiin lu am solo. waaye dañu bëgg a
joxe tamit ci li nga xam ni da nga am sa doom ci jamono ji dafa yàqu léegi moo xam góor la moo xam jigéen la nga bañ mu mooy yàlla wala nga bëgg yàlla musal ko ci tux wala naan wala ku koy def sax même bu dee ku koy def sax moo xam day tux moo xam day njaaloo moo xam day naan sàngara moo xam day def affaire caaxaan daal te yow neexu la caaxaan yooyu muy def neexu la nga koy bindal xunóot xunóot boo ko bindee insha allah nga def ko saafara bu fekkee ko xunóot mooy lan mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nahmadu laka wa nakhlahu wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa na'budu narju rahmataka wa naqafu 'adabaka al-jidda inna 'adabaka bil kafirin kooku lay bind juróom-ñaari yoon bu ko bindee juróom-ñaari yoon mu boole ak juróom-ñaari boobu guro yu weex moo xam góor la moo xam jigéen la bu dee jigéen bu mooy yàlla wala kuy jaay boppam nga bëgg mu bàyyi soo ko jox boo ko dee jox mu koy naan insha allah dina bàyyi bu dee tamit góor la moom day tux soo ko joxee insha allah mu di ko naan dina ko bàyyi bu dee kuy njaaloo moo xam góor la boo ko joxee dina ko bàyyi insha allah am na ci beneen boo nga xam ni beneen façon la mooy boobu xul yaa ayyuhal kaafiruun ngay bind juróom-ñaari yoon boo paree nga boole ko juróom-ñaari turu am na turu saxaaba yu mu àndal waaye boobu dafa am xaatim tey wax dëgg yàlla xaatim bi yoruma ko fi waaw bu ma ko yoroon dama koy génnee wala ma insha allah xëy na du ñàkk dinaa ko foto yónnee ko yàlla ndax lépp luy tax nit du jaay boppam wala lépp luy tax nit du mooy yàlla kooku loo mun def loolu jihaad la fi sabilillah nga jàngale ko nit ñi bañ ko def wàññiwul dara dëgg la beneen bi képp ko nga xam ni da ngay toppatoo wàllu këyit moo xam da ngaa bëgg a tukki moo xam da ngaa bëgg a liggéey ci benn entreprise moo xam lu mu mën a doon mais daal moom daal yaa ngi lijjanti daal bëgg nga liggéey ci entreprise bi moom dama koy digal insha allah mu bind Fatiha ngay bind ba saar bi jeex nga boole ko Fatiha aaya bu bind nag da ngay bind alam nasra waaw alam nasra nga koy boole alam nasra ba mu jeex boo ko defee insha allah bu fekkee ni da nga bëgg a liggéey ci bërëb insha allah boo déposé woon dinañ nga jël bu soobee yàlla bu fekkee tamit da nga bëgg a tukki insha allah yàlla dina ci def jàpp ndal insha allah beneen bi tamit summa sabila yasarahu yomb na 70 fois kooku moom nekkul loo nga xam ne dañ koy wax rek mu nekk loo nga xam ne dañ koy wax rek mu dem loolu dañ ci taxaw bu baax ci wàllu kayit dong summa sabila yasarahu rek da cee doy waaw boo ko bindee moom summa sabila yasarahu 70 fois nga koy bind boo defee 69 doo ubbi mim doo def dara waaye 70e bi dara mim boobu da nga koy ubbi boo ko ubbee nga dugal ci sa tur jeex na nga di ko sangoo bu fekkee ni da ngaa war a déposer ci kayit yi suba boo tey ji nga ko war a déposer moom ngay sangoo saafara bi nga dem déposer boo sangoo ba pare da ngay wut feuille blanche nga di ko saraxe soo mënee jënd paquet bi moo gën nga sarax ko nga xam ne leer na ni ne moom soxla na ko mais bu fekkee ne nga génn rek sarax ko taalibe yi wala nga génn rek sarax ko koo xam ne leer na ni la moom mën nga ko woon ginnaaw sax mu sànni ko googu gënul mais bu ko defee insha allahu taala jarul zikar jarul dara ala kulli halin insha allah yàlla dina ko jàppandal insha allahu yàlla dina ko jàppandal këyit bi waaw bu ko defee loolu lu am solo la te it du loo nga xam ni dañ ko joxe nii rek lu am doole la ndax nit ñi léeg-léeg da ngay joxe xam-xam ñu jàpp ne xam-xam bi ngay joxe matul man du ma joxe lu matul yàlla xam na ko lu ma joxe rek day mat sëkk du ma ci wàññi dara su ma ko nammee mu wàññi rek du ma ko joxe waaw bu ko defee képp ku ko liggéey daal bu soobee yàlla insha allah li ci yàlla wan yàlla mën na la ko ceewal waaw bu ko defee ñu ngeen boole ko ci affaire yi ndax man dama ko liggéey waaw man dama ko liggéey bu baax képp ku ma diis affaire këyit moom laa lay bind te yàlla mi ngi ñuy suturaal ci ñim ñi doole insha allahu taala képp koo xam tamit da nga bëgg a avancer ci mbooloom wàllu wooy lijjanti da ngay bind al nasara ba mu jeex nga boole ko ak juróom-ñaari suufu dëkk yu bokkul juróom-ñaari suufu dëkk yu bokkul da ngay comme nga bind al nasara bi juróom-ñaari yoon
nga wut juróom-ñaari suuf yu dëkk yu bokkul moo xam na ngaa dem na ngay wut fii suuf Dakar dem Thiès dem Mbour dem maanaam daal bu mu nekk juróom-ñaari suuf yoo xam ne bokkuñu insha allahu taala nga boole ko sangoo ko bu soobee yàlla dina defal sutura ci li nga doon lijjanti dina sotti beneen bi di nga am yokkute ci zahir di nga am yokkute ci baatin nit ñi dinañ la fonk dinañ la saxoo insha allahu taala xam naa ñu daal di daal foofu jox xaaji Babacar moom it mu ñëwaat wala Mouhamed waaw Mouhamed bismillah waaw kii mooy del wax Mouhamed bu sëñ Mansour borom daara waaw loolu boo koy wax day tax ma sawar kon bismillah waaw insha allah kon nag ñu ñëw insha allah koo xam ne ndeysaan dañ kaa takk xala nga bëgg mu dañ xaar ma jox loolu simple mooy da nga dem marché insha allah nga jënd ginaar seq tiir bu xonk boo ko jëndee insha allah da ngay jël ginaar gi nga xoj ko ci ndox nga génnee ginaar gi nga jël ndox bi nga sangu ci naan ci kuñ takk xale insha allah si jour yi mu dañ waaw ndax li sax kii di YouTube mën naa ko dugal sama compte YouTube wallahi am na ko ma woon ni ma lii wér na yàlla xam na ko daf ma message baa ngi si programme ni ma lii moom def na ko gis na ko nii wér na waaw insha allah ba tamit insha allah ñu ñëw tamit ndeysaan ku bëgg liggéey koo xam ne sax nga bëgg am liggéey insha allah koo tamit insha allah da ngay fexe ñu bindal la dañuy bind Moutakha Matane mun nañu bindal 70 fois dégg nga leer na waaw est-ce que waaw insha allah ku bëgg liggéey insha allah da ngay fexe ñu bindal la Moutakha Matane dañuy bind 70 fois bu ñu la ko bindee pare comme ça bu ñu ko bindee 70 fois pare nga teg nga jël feuille nga teg après nga dem géej nga ut ndox géej lu bëri soo dee ndox géej ba pare nga jël saafara bi da nga koy xoojal ndox géej waaye nag ndox géej soo xoojee ba pare léegi nag saafara bi da nga koy def ñaari xaaj benn bi da nga koy sangoo ba beneen saafara bi da ngay dem ba géej nga tuur ko ci ndox incha allah ku bëgg liggéey yaa incha allah bu ko defee dina am liggéey defe naa leer na waaw léegi nag ñëwaat wala waaw incha allah ba tey incha allah képp tamit koo xam tamit da nga bëgg a gis sama turandoo muy kan sallallahu alayhi wa sallam waaw jeex na léegi kooku incha allah am na def da ngay fexe boo jullee gee pare incha allah da ngay fexe nga sikkar yaa karim yaa raxim ngay sikkar yaa karim yaa raxim moom nga sikkar 1000 fois chaque guddi incha allah ku bëgg yeneen bi boo xoolee moom incha allah moom sama tournée moom di nga gis nii carrément incha allah lu wér la wax ci gis yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam waaw incha allah képp koo xam ne koo xam tamit da nga am soxla da nga am aajo incha allah koo xam ne sax da nga am aajo bu mun doon incha allah koo tamit yi ngay sikkar da nga sikkar xas bi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim moom ngay sikkar 101 incha allah boo ko defee incha allah sa aajo dina faj ak tamit aajo bu mun doon incha allah boo ko defee day faj incha allah aja Babacar kon ñëw waaw itam mu ñëwaat encore ci wàllu garab ak wàllu ibbeeku garab waaw ibbeeku ma ñëw ci wala ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wala sawfa yu'tika rabbuka li fatarda képp ku ko bind junni yoon mooy 1000 fois boole ko juróom-ñaari ndox dëkk teen loolu di ko sangu baax na lool ci wàllu ibbeeku insha allah ma ñëw itam ci wàllu garab nit ku bëgg jigéen ju bëgg borom kër wala góor gu bëgg soxna am na garab bu tudd naawde sama mbokk pël yi ñoo ma ko jàngal ndax naawde boobu itam gaaw na ci lool mais am na bés buñ koy oti ak heure bi nga koy oti même itam looy sol bi nga koy oti nga sol moom lu weex waaw loolu itam baax na ci lool ci wàllu ibbeeku waaw ma ñëwaat tam luy faj hémorroïde ak dolli kattanu góor parce que képp ku am hémorroïde rek mi ngi ñàkk kattan itam waaw te loolu yëpp ndoxu siti mooy base ndoxu siti mooy tilimal biir